ku nekk ak sëriñ ak ku nekk ak buura yam daanaka loo bëgg a defar mën nga ko defar waaw loo bëgg a yàq it mën nga ko yàq waaw kooku noonu la dafa am sama benn wëllëre boo xam ne ni mu nekkee sama wëllëre dafa ëpp njabootu maam Sëriñ Tuubaa la nag waaye daf ma doon nettali benn affaire boo xam ne ni mu yéemee sax dafa ëpp nee na dafa am fële ci benn village mooy bi ñu xewalee bu kenn fayul jiwu ñu di la xëpp dóom yu kenn xamul waaw te di ko def ci façon boo xam ne dafa ñàkk teggin c'est-à-dire fekk dëkk ñu ne fayuñu seen jiwu bu ko defee ñu yéene ni ku sa nijaay fayul woon walla sa papa dinañu leen def ci charrette xëpp leen xawma lan lu leen di weexal noonu nga xam ne kenn du xamante lu ñuy niru voilà nee na am benn village boo xam ne ña fa nekk njabootu Sëriñ Cheikh Mbàkke lañu radiallahu taala anhu nee na ñoom ñu daje ni dëkk bii daal loolu du fa am te nanu jaral nag ñu jaay sunu bakkan nee na am ku ci ni dëgg la loolu mën na nekk mais borom kilifa dafay waxtaan ak kilifaam nee na ñu def délégation bu ñëw seet Sëriñ Cheikh nee na mu ne kooku nag seen alal la yéen sañ ngeen ko nag waaw ku leen bëgg a toroxal ngeen jaay seen bakkan kooku seen alal la yéen a ko moom nee na man may xalaat affaire bi di ko xalaat bu mujj mel ni yàlla def ci ubbi sama bopp nee na chef de village bi wax na ñépp ni bu kenn fay dara nee na yàlla dogal ma solu fonctionnaire dëgg-dëgg mel ni policier laa sax ne naka laa ñëw ci village bi ba jubleen ne dal di commencé raam ba ci chef de village bi ma jox ko ñaari loxo nee na ma ni ko man de maa amee affaire fay wante lu ngeen ci man rekk ngeen di def lu ngeen ci mënul du ngeen ko def nee na chef de village bi ni ko waaw lii kay bu ngeen ko jëkke woon coono du am ñun mën nañu fay xamuloo ne dañu lànk waaw ndax ni ngeen nu menacé tax nu lànk ne mën nañu fay nun ñëpp ku ci ne mën nga fay sa soxla nee na ñu dindi kemtalaayu xaalis ba ñu leen laaj ñu jox ma ko nee na ma dem ci préfet bi jox ko daf doon fecc ni ma lii yaa ko mën ma ne ko def naa ko de ne mu dal di téléphoné Ndakaaru pour yëgal leen ko mais nee na ma Ndakaaru dafa joxe des instructions pour ma sauter ni parce que kii ku dangereux la seetal loolu parce que nit ku nekk la mu mëne bàyyi ko mu def ko waaw parce que mën na la noppal
mais mu ni ma noonu lañ ma dàqe ni ku dangereux laa nañu wut feneen fuñ ma yóbbu mais kilifa dafa bàyyi ki ko mënal mu defal ko parce que lu am solo la lu am solo la waaye bëgg ni man rek may décider nañ ma defal nangam te yow xamuloo daal kooku àdduna bu tukki la baaxul